Assalamualaikum warahmatullah. Man la Mati Ndiaye bu Ibra Fat Sarr ak Ndella Sakho. maa ngi nuyu ñëpp di ziar maa dugg ci ëtt bi rek di rafetlu émission bii di lu ngeen bokk. Paa ba nag maa ngi ci bokkee ci sama wàll baay di Ibra Fat Sarr doom ci Samba Bateur ak Fat Sarr. Samba Bateur Amadou Yacine ay waajuram, Amadou Yacine Maroun Fatim Silla Amadou Atakan muy bopp Njaayen Pax ba. pour indi nag li ma bokk ak Makan Gueye bu Touba. Makan Gueye Fati Korka Ñang moo ko jur, Fati Korka Buri, Mor Kumba Ndiaye, Amadou Seyni Amar Wuli. ba tey boo xoolee ci côté yaayam Fati Korka Buri mi ko jur, Buri Gueye Ñang mooy yaayam. Buri Gueye Ñang Amina Njéeme Amar Wuli. kon Amar Wuli maami Fati Korka ak Maroun Fatim Silla sama maam ñoo bokk benn baay Amadou Atakan. Makan Gueye doom la ci man boo xoolee ci côté yaayam ndax Fati Korka mi ko jur sama doom bàjjan la. di indi li ma bokk ak Makan Gueye bu Mbuur. Makan Gueye Pape Talla Gueye mooy baayam. Talla Gueye Njéeme Maysa Ndiaye moo ko jur, Njéeme Maysa Ndiaye Ali Yacine mi jur maamu Makan Gueye bu Mbuur Njéeme Maysa Ndiaye ak Amadou Yacine bi jur sama maam Samba Bateur ñoo bokk benn baay. kon Makan Gueye bu Mbuur sama frère la, sama doom baay la ndax ñoo bokk benn maam, sama doom baay la. pour ñëw nag ci Wali Ndiaye, Wali Pape Ablaye Ndiaye moo ko jur ak Mané Diaw. Ablaye Ndiaye Demba Aram a ko jur, Demba Aram Ali Yacine. si wàllu yaayam ba tey Pape Ablaye Fat Jibi Ndiaye moo ko jur, Fat Jibi Njéeme, Njéeme Njaga Fatim Silla. kon boo seetee Wali ñi bokk nañ ci Maroun Fatim Silla bokk ci Ali Yacine, ñoo bokk benn maam. kon Wali Ndiaye sama doom baay la ndax ñoo bokk benn maam. Ali Yacine ak Amadou Yacine ñoo bokk benn baay. Njaga Fatim Silla ak Maroun Fatim Silla aussi ñoo bokk baay. kon Wali sama doom baay la ndax ñoo bokk benn maam. lii laa amoon ci lu ma doon indi ci émission lu ngeen bokk. di leen sant di leen gërëm, merci beaucoup. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñun moom ñu ngi tudd Makan Gueye. Makan Gueye nag di doom ci Fatou Korka Ñang. Fatou Korka Ndiaye moo ko jur, Korka Ndiaye Buri Gueye Ñang Amina Njéeme Amar Wuli Amadou Atakan Mamou Ndiaye Bakar Sadekh Biram Penda Tabara Lat Samba Buri Jileen Biram Njéeme Kumba. kooku nag mooy kilifa yi mooy seen maam ñëpp. di wax ne ñun ñoo bokk ci ñi nga xamante ni tey incha allah ñooy lijjanti ak mbokk ci ñun ñu booleeg mu mel ni Wuli Ndiaye ñu ngi koy siyaare moom it bu baax, ak Makan Gueye bu Mbuur ak Mati Ndiaye ñëpp ñu ngi leen di siyaare di leen jox seen wàccuwaay. ba tey ñu ñëwaat ci sunu côté sama yaay. xam nga sànq présentation bi boobu Buri Gueye Ñang moo jur Korka Ndiaye, waaye tey incha allah Korka Ndiaye su dee ci wàllu papaam kon da ngay gis ne kon foofu Makan Gueye ba tey Fati Ñang moo ko jur, Fati Ñang Korka Ndiaye Amat Kumba Ndiaye Amadou Seyni Amar Wuli Amadou Atakan. incha allah kon moo lay won ne Makan Gueye daa bokk ci par ba ñaari yoon, ndaxte boo xoolee
Amadou Seyni Amar Wuli moo ko jur. ba tey Amina Njéemet Amar Wuli moo ko jur. nga xam ne kon foofu da ngay gis ne Amadou Seyni ak Amadou Njéeme ak Amina Njéeme ak Jaxu Njéeme ñoom Amar Wuli moo leen jur incha allah. su dee da ngaa dem ca kaw Amadou Attakan moo jur Amar Wuli jur Ñang Wuli jur Njaga Fatim Silla ak Morun Fatim Silla. léegi kon ma ñëw ni ma bokkeek Wuli Maane xam nga Ablaye Njaay moo ko jur. Ablaye Njaay Demba Aram Njaay Ale Yaasin Morun Fatim Silla Amadou Attakan. kon nga xool côté boobu ci Wuli Maane dangay gis ne Amar Wuli ak Morun Fatim Silla ñoo bokk papa. Ale Yaasin papa la ci Amina Njéeme kon nga gis ne Buri Gay Ale Yaasin maamam la. boo demee ci kaw kon da ngay gis ne Ablaye Njaay papa la ci sama yaay kon da ngay gis ne Wuli Maane mooy jox sama yaay sagaru njaam. Wuli Maane moom it sama yaay la ci côté waaye Wuli Maane ma fàttali ne moom daa bokk moom it ñaari yoon ci Parba incha allah maa ngi ciy ñëw. boo jëlee Abdoulaye Njaay ci côté yaayam ki ko jur Fat Jibi Njaay moo ko jur. Fat Jibi Njaay mooy jur Ablaye Njaay. Fat Jibi Njaay Jibi Njéeme Njaay moo ko jur. Jibi Njéeme Njaay Njéeme Njaga Njaay moo ko jur. Njéeme Njaga Njaay Njaga Fatim Silla moo ko jur. mu door a dem ca Amadou Attakan. kon nga gis ne moom it côté bii buñ ko xoolee man gis naa ne ci côté Fat Jibi Njaay bi jur Ablaye Njaay moom sama mag la fay nekk. ndaxte boo xoolee Njaga Fatim Silla mook Amar Wuli ñoo bokk papa. Amina Njéeme ak Njéeme Njaga kon foofut ay mag ak rakk lañ fay nekk. nga topp ko ba ca kaw Jibi Njéeme Njaay mook Buri Gay it c'est la même chose. nga jël Fat Jibi Njaay mook Korka Njaay la même chose. Abdoulaye Njaay ak Fat Ñang ay mag ak rakk lañ fay nekk ala kulli haal. kon suñ demee ba ca kaw Wuli Maane ak Magan Gay moom it kon Wuli Maane sama mag lay nekk foofu. ba tey bu dee Mëti Njaay Ibra Fat Sarr Njaay moo ko jur. Ibra Fat Sarr Njaay Samba Batoor Njaay Amadou Yaasin Marum Fatim Silla Amadou Attakan. kon moom it boo xoolee da ngay gis ne Amar Wuli ak Marum Fatim Silla ñoo bokk benn papa. kon Amina Njéeme Amadou Yaasin papaam la. nga boo demee pour bañ a guddal vocal bi moom it da ngay gis ne Ibra Fat Sarr Njaay moom it papa la ci sama yaay. kon Mati Njaay moom it sama yaay lay nekk. waaw kon daal daanaka ñin bëgg ak ñëpp ñuy sunu yaay lay. bu ko defee ñu ñëw ci Magan Gay bu Mbuur sama tooma. Magan Gay Taala Gay moo ko jur. Taala Gay Njéeme Maysa Ale Yaasin Morun Fatim Silla Amadou Attakan. ba tey kon moom it ni ma ko waxee woon fee rek noonu lay demee waat ndaxte boo xoolee Amar Wuli mook Morun Fatim Silla ñoo bokk benn papa. kon Amina Njéeme Ale Yaasin papaam la. kon boo demee ca sama côté yaay Taala Gay moom it papaam la. kon Magan Gay sama nijaay la ala kulli haal. kon Magan Gay moom sama nijaay la. bu dee ci Magan Gay nag ci wàllu côté papaam moom foofu sama mag la fay nekk ndaxte Magan Gay papaam ak sama papa ay doom baay la. kon Magan Gay sunu nijaay la ci côté Parba bii nii waaye su dee ca côté papaam sama doomu baay la incha allah. léegi bu ko defee Magan Gay bu Mbuur moom mi ngi bokkeek Wuli Maane mi ngi daje ak moom ca Ale Yaasin ñoo bokk menn maam foofu. Mati Njaay it mi ngi bokkeek Magan Gay ak Wuli Maane ca Amadou Yaasin ak Ale Yaasin ñoo bokk benn papa. ñoo bokk benn papa te bokkun ndey te bokkun yaay. waaye su dee man sama côté ñi ngi bokkee ca Amar Wuli ak
Mërun Fatim Silla ak Mërun Fatim Silla ña nga dajee ca maam booba nga xam ne ñoom ñëpp nag Amadou Atta Kane mooy seen maam. bu defee sunu kàddu gu mujj ñi ngi rafetlu initiative bi di wax ne lu rafet la jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum yéen samay mbokk waa aar Farba man la Wuli Ndiaye doomi El Hadj Abdoulaye Ndiaye ak Mané Diaw fii ci Linguère ñu fas yéenaa waxtaanee lu ñu bokk ñun dañu ngi bokk ci suñu maam Mamadou Atta Kane Mamadou Atta Kane moomu moom moo jur suñu maam Murun Fatim Silla Murun Fatim Silla moomu moo jur Ali Yacine moomu moo jur Demba Aram moo jur Abdoulaye Ndiaye jur ma su ma ñëwaatee ba tey si wàll gi nga xamante ne nii mooy ngu meññ sama waajuru papa wu jigéen muy sama maam Njaga Fatim Silla moomu moo meññ Njéeme Njaga moom moo jur Jibi Njéeme jur Abdoulaye Ndiaye jur ma kon man maa ngi bokk si Njaayeen Farba léegi nag ma fas yéenaa ñëw waxtaan ak lu ma bokk ki nga xamante ne nii mooy Makan Touba ñoo bokk menn maam ci Mamadou Atta Kane ndax Mamadou Atta Kane moomu mooy ci maamu Makan mii may bëgg a wax Mamadou Atta Kane moomu moo jur Mamar Wuli moomu moo jur Mamadou Seyni moom moo jur Korko Buri moom moo jur Faati Korka mi nga xamante ne moom mooy waajuru Makan Touba kon yow Makan Touba sa wàll gi yaay gi sa yaay laa ñoo bokk menn maam ñu si maam Mamadou Atta Kane su ma jógee ci Makan Touba moomu man maa ngi ñëw dem ci Makan Mbuur ñun ñoo bokk ba tey benn maam ndax sa maam menn la muy Mamadou Atta Kane moomu moom moo jur Murun Fatim Silla moomu moo jur Ali Yacine Ndiaye moo jur Njéema Maysa moo jur sa waajuru góor wi ñi koy wax Papa Talla Gueye moomu mooy sa baay kon yow Makan Mbuur yow ñoo bokk benn baay kon Makan Mbuur yow sama frère ga su ma jógee ci Makan Mbuur maa ngi dem ci ki nga xamante ne tim mooy sama doomi baay mi Mati Ndiaye comme ni ma ko waxee tim ñun ñoo bokk benn maam ndax Mamadou Atta Kane mooy suñu maam ñun ñii ndax Mamadou Atta Kane moomu moom moo jur Murun Fatim Silla moo jur Modou Yacine moom moo jur Samba Bateur moom moo jur sa papa ñu di ko wax Ibra Fat Sarr kon Mati Ndiaye yow ñoo bokk tim benn maam ndax Ibra Fat Sarr moom di sa papa mooy sama papa kon ñun ñaar ñoo bokk benn maam Mati sama doomi bay nga ñun ñi nga xamante ne ñu ngeen dalaloon tey ñu nekk ñeenti doomi Njaayeen Farba yi ñun ñoo doon ñëw pour gëstu wax lu ñu bokkee kon ñun ñoo bokk benn maam ñun ñi nga xamante ne ñëpp ñu ngi jógee ci Mamadou Atta Kane maa ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum waa Njaayeen Farba man la Bakar Ñang doomu Coro Sow sotu Mortala Ndiaye di sëti Caaji Maodo Malick Ibn Socé leen ñaanal jàmm leen ñaanal afiya ñi fi jaar ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di fàttali lenn rek loo xam ne lii waxoon naa ko ca njëlbeen nga muy lan muy fii ci Njaayeen Farba daf ci am ñoo xam ne ñii bokk nañ benn yoon ñaari yoon ñetti yoon ba ñeenti yoon ba tax na bu ñuy gëstu nañu gëstu côté yépp te it wax ne diw fii rek laa bokkeek moom walla fii lañu bokkee erreur la ndaxte am na ci mbokk boo xam ne gi mën naa ñëw kon nañuy def bu baax attention ci loolu dañuy wax rek nii laa ko xamee waaw mais nii lañu bokkee walla fii rek lañu bokkee ci Njaayeen Farba loolu moom des koy moytu bi ci topp mooy gis nga balaa nga xam li nga bokk ak diw dangay xam li la boole Njaayeen Farba ba pare soo xamee li la boole Njaayeen Farba ba pare nga doog a nag gëstu li nga bokkal diw
ndax bokk Njaayeen Farba benn yoon ñaari yoon ñetti yoon ba ñeenti yoon indi ca benn yoon rek ne fii laa bokk te bu loola génnoon tamit du tee nga ñàkk a bokk ci Njaayeen Farba loolu ëpp naa def kon bu ñuy gëstu nañu gëstu ci côté yépp waxoon naa ko di jaajëfal tey nag bu baax a baax gis nga tey buñ doon joxe prime Mati laa koy jox ndax moom wax dëgg yàlla li ñuy seet rek la indi na Alaaji Makan fi mu bokkeek moom ci wàllu Amar Wuli indi ko ci wàllu maamam bu jigéen ñu koy wax Amina Njéeme wax dëgg yàlla indi na ñaar yëpp ñii di ko jaajëfal bu baax a baax sama jarbaat Makan moom it indi nañu vraiment lu doy yóbbal ndax moom it indi na mbokk yi différemment ak côté bu nekk indi na ko fa laal na ko fa ki may ñëw daal mooy wuli ci lay gën a insister li tax mooy su ma jëlee wuli rek ak sama jarbaat Makan su ma ko résumé rek yéen ñëpp da ngeen xam lu ngeen bokk te da ngeen xam lu ngeen bokkee ci Njaayeen Farba damay jël wuli noo bokkee ci Njaayeen Farba wuli da ngaa bokk ci Farba ñaari yoon moo tax ma ne la da ngay xam ni nga bokkee Njaayeen Farba pour nga mën a xam noo bokkee sa mbokk Maroun Fatim Silla moo jur Ale Yaasin moo jur Demba Aram moo jur Ablaay moo jur yow wuli muy benn yoon Njaga Fatim Silla moo jur Njéeme Njaga moo jur Jibi Njéeme moo jur Fat Jibi moo jur Ablaay moo la jur yow wuli muy ñaar yoon nga bokk Farba bu ma jëlee Makan sama jarbaat Amar Wuli moo jur Mor Kumba Njaay mu jur Korka Buri mu jur Faati Korka mu jur Makan Amar Wuli moo jur Amina Njéeme moo jur Buri Géey moo jur Korka Buri jur Faati Korka jur Makan muy ñaari yoon yawit léegi nag soo leen xoolee yéen ñaar normalement kon da ngeen a war a bokk ba ñeenti yoon ndax boo indee Maroun Fatim Silla indi Njaga Fatim Silla indi Mor Kumba Njaay indi Amina Njéeme kon ñeenti mbokk yooyu yow yaag Makan Gueye kon wuli nga gis ne kon mbokk googu ñeenti mbokk la da ngeen a bokk ñeenti yoon ndax limal naa la Ale Yaasin ni mu juree Demba Aram jur Ablaay jur la limal la Njaga Fatim Silla ni mu juree Njéeme Njaga jur Jibi Njéeme jur Fat Jibi jur Ablaay jur la léegi boo xoolee Makan Gueye moom it Amar Wuli moo jur Amar Kumba Njaay jur Korka Buri jur Faati Korka jur Makan Amar Wuli ba léegi moo jur Amina Njéeme moo jur Buri Géey moo jur Korka Buri moo jur Faati Korka jur Makan bu ñu xoolee Maroun Fatim Silla ak Njaga Fatim Silla ñoo bokk ndey ak baay waaye bokk ak baay Amar Wuli tamit moo bokk ak baay Ñang Wuli ak ndey Amar Wuli ak Ñang Wuli ñoo bokk ndey ak baay Njaga Fatim Silla ak Maroun Fatim Silla ñoo bokk ndey ak baay su ma waxee loolu rek mooy wax naa ni ngeen bokkee wuli ni nga bokkee Makan bu Faati Korka nu ngeen bokkee ñeenti yoon da ngeen a bokk ci Maroun Fatim Silla bokk ci Njaga Fatim Silla ndax Njaga Fatim Silla moo ko Amar Wuli ñoo bokk bay kon ngeen bokk ci Njaga Fatim Silla bokk ci Amar Wuli bokkat ci Amar Wuli jaaree ko ci Amina Njéeme parce que bu njëkk bi ci Amar Kumba ngeen ko jaaree beneen bi ci Amina Njéeme ngeen ko jaaree kon muy ñeenti mbokk yi nga xam ne moom laa bëggoon a leeral te boo ko xoolee ni nga ko bokkalee ak Makan
noonu nga ko mën a bokkalee ak ñeneen ñi nga xam ne dana ñëw noonu nga ko mën a bokkalee tamit ci côté Njaga Fatim Sylla wala ci côté ñanguli moo tax ma naan sama audio bee passé difficile ne raar na rek yombul kii di famille Korka Buri bii dugg rek bokk ceeg nit benn yoon c'est très rare ndax lim bokk ñaari yoon ci biir Ndiayane Farba la kon lii daal laa xamoon ne moom laa ci doon indi ci leeral waaye li ci des lépp wax dëgg yàlla gisuma lenn lu ci am sikki sàkk waaye nag ñi ngi ciy sant yàlla bu baax a baax di leen jaajëfal bu baax di leen sant di leen gërëm di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullah di leen jox dig daje dimanche prochain incha allah ci ñeenti Kenoy Ndiayane Farba jërë ngeen jëf.